maalugum de Sëñ Tuubaa noonu la ko yàlla may saa boo xam ne ab naafiq ñëw na ci biir ay taalibeem dana xam ne kii naafiqal de te dana ko moytandiku lool dana wax wax joo xam ne kii naafiq dana xam boppam ba ñëpp di ko moytu de wala muy moytu boppam. kon naa bàyyi xel dafa bëri ay pexe te am kàttan lool. wasala jox na lii ñeel ma samanu ma njëg ga nga xamee ne baa xajaay naa ko waxan nii mu jëlee ko ci man wa uqat aqastu te mbir jàpp naa sax samani sama njëg waaye bi tool yi baax ànd ko guddug jeeku de ñene la ma ko jaay moom borom bi gi la ma ko jaay jël na marchandise ma jox ma njëg jël naa njëg ba noppi de ànd ko fu ma toll maa ngi ci lefam suñ borom subhaanahu wa taala doon koo xam ne ku gudd tànk la bëgg ci yàlla mooy li nga xam ne lu bari la de waxaat aqastu jël naa samani sama njëg bi tool yi baax ànd ko guddug jeeku de ko loolu fatulaay ngëneelu yàlla la ñeex ma amul morom allahu moom mu nga xam ne moom ca dëgg-dëgg mooy yàlla rabbi mooy sama borom wala ilaa amul benn buur bu yow jaamu ko du jur njëriñ ñàkk nga jaamu ko du jur lool ilallahu ku dul yàlla de nee na loolu nag ma jox marchandise ma yàlla mu jox ma njëg ga te ma doo xamee ni ku gudd jeexu laa ci lef mu ma jaarale fam sama borom subhaanahu wa taala fu ma neex di bëngeen nee na loolu nag ngëneelu yàlla lu ma defal la est-ce que amul morom moom yàlla mi nga xamee ne mooy defal ab jaamam lu ko neex ndax wa anal fadla bi yadillahi yuti man yasaw wa zalika fadlullahi yuti man yasaw wala yaxtus bi rahmati man yasaw loolu yëpp ñëw ni ci alquran kon loolu ngëneelu yàlla amul morom moom yàlla mi ma defal lool sa dëgg daal mooy yàlla mooy sama borom amul benn buur bu yow jaamu ko du jur njëriñ ñàkk nga jaamu ko du jur loo ko dul yàlla bara ani setal na ma alqudusu yàlla muy seelaa kon bi min kulli tuxam ci lépp luy tuuma wasaane nii ñoŋal dama alxanibu yàlla muy aji xam bi xan kulli waxam walis lépp loo xam ne xeeti def la la yàlla mi nga xam ne mooy sellaakoon bi mooy buur bu sell bi te taxul dara moo ma setal ci lépp lu ñuy tuumaalee doomu aadama ku ko xool ci man Ahmadu doo ko gis ci man de loo xam ne boo xoolee doomu aadama rek man nga koo teg tuuma ci saayir ak ci baatin yàlla setal na ma ci saayir ak ci baatin moo tax mu jëfandikoo turu Quddus di wane ne yàlla ni mu setee noonu la ma seetalee ci lépp lu ñuy tuumal ndax yàlla dafa set ba kenn du ko tuumal donte musul ko ni ñu ngi koy tuumal de yàlla ma wasaane ni ñoŋolal na ma boppam alxalimu yàlla muy aji xam ji an ko li waxam ci lépp luy def le de man Sëñ Tuubaa du ma sikk sàkk du ma def le mukk ndax yàlla moo ma aaral boppam ba lépp lu ñuy sikk du ma dal mukk sikk sàkk ndax damaa am yëqin ci diggante ak sama borom lépp lu may def itam damay xam ne nii la ko yàlla bëggee ma defee ko noonu waaye du ma làmbatu mukk coy yàlla alluhoo ñaan naa ko as si daxa dëggu maxal wafaay ànd ko matal kóllëre waxat maxa far na xafaa i sama nëbbu bi suxóor yi ca feeñ gëre dégg nga ñaan sama borom ñaar laa ko ñaan as si dux ak wafaa u lu la loolu mooy jukko yonentu dafa bokk ci ay meloom muy dëggu mooy du wax lu doonu dëggu mukk waaye itam lum sëkk ak moromum itam dana ko matal ba mat sëkk lum dig ay nitam itam dana ko matal ba mat sëkk loolu jukkoo yonent la kon moom ñaanaan na ko yàlla nee na ñaan naa yàlla ak dëggu fu ma toll rek doon nit ku dëggu samay wax samay jëf samay melokaan yépp doon lu dëggu waaye lu ma sëkk ak doomu aadama yi ak sama borom yépp matal kóllëre ga ba mat sëkk de moo tax ma ne asaaloo ñaan naa ko asidi xa dëggu maal wa fay ànd ko matal kóllëre waxaat maxa far na xafaa i sama nëbbu bi suxóor yi ca feeñ gëre yàlla far na sama gid na sama nëbbu ca feeñ gëre ay junj rek xissa bis ba nga xamee ne mooy laka suxóor yowmal xafaa i suñ borom dafa fari sama nëbbu de ca feeñ gëre bis la boo xam ne doomu aadama yëpp fii ñor waaye dañoo nëbbu de bam bis yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko suxóor yi waaye bis ba ñëpp nëbbu ba yàlla dajalee mbooleem ruu yi ñi mel ni angaare gerte mu ne leen ndax alastu bi rabbikum xaaloo balaa ruuxu yonent yàlla Muhammad moo njëkk wax ca kaw ne kay bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo fii ñoon de kon bis boobu lay junñi rek mu ne yàlla nag moo dindi sama nëbbu ca feeñ googu de mbooleem loo xam ne jiitu na yàlla di wax loolu ak la xewoon ca waxtu wooyu yépp maa ngi jàkkaarloog moom ndax yàlla dindi na ma mboolem lu dox ci diggante boobu ci ay ciiraay de kon ñu amul kenn ku ci mën a fàttaliku yow ma alastu bi rabbikum xaalu balaa déedéet am na ñu ko yàlla cërle nag
donte ruu rekk fa nekkoon boobu jëmm nekk foon am na ruu yoo xam ne mën nañ laa fàttalikul la xew boobu ca alamul arwaari moo tax noo xam maabar na xafaa yi sama nëbbu di suxuri ca feeñ gëre xat sa boxtu sàbbal naa li wàcci ngir jëm alkarim ji aji tedd xaama xat mi nga xam ne yubbiyee sama bëgg la xoo ñeel na ko xat buxtu ci laa toon xoo de nee na sàbbal naa sama borom subhaanahu wa taala ngir jëmmam di ji xat mi nga xamee ne sama lépp dama ko jox feddali sama kóllëre feddali sama cofeel ci moom gën a dëggu de ci lépp loo xam ne digloo na ko ci alamul arwa ma gën koo feddali heure bu ne di ko gën a yeesal de moo tax ma ne xat sàbbal naa li wàcc yi ngir jëmoo alkarim ji aji tedd xaama xat mi nga xamee ne xat buxtu toonu naa loxoo ca yàlla bi hubbi ci sama bëgg de xat mi nga xam ne damaa toonu ci yàlla ngir bëgg gi ma bëgg yàlla nee na sàbbal naa yàlla ngir jëmam ju tedd ji bu ne maa ngi koy sàbbal moom borom bi subhaanahu wa taala loolu ne wax yu kawe la loxoo ñeel na ko sukóor yi samay cant ala tajdiidi ci yeesal gi ma yeesal diini nabi yi diina yi kañu soloo ko araafin kay aji yëkkatiku ji al juddoo di koy aji yees ka aji yeesal jële mboolem li fi bàyyi woon de nee na sàbbale yàlla loolu waxut mbiram aduna ndax boobu xat sax amagut waaye da koy natt rek caat booba jaamu na yàlla ndax wax na ne juróom-ñaar fukki junni at jaamu na yàlla moom Sëñ Tuubaa laataa ñuy bind Adama am foo xam ne 300 junni at la wax kon loolu dañ koy bàyyi ay waxi boppam la yoo xam ne digganteem ak boromam la koo xam ne jàll juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ne sàkkuñ Adama waaw tabaarkalla kéemaan la kon booba la doon sàbbal yàlla di sàbbal yàlla ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom it noonu la jaamoo yàlla ci ay at yu limu doon te booba at amut waaye dañ koy calcul ci atar ngeen nga mën koo xam moom it jaamu na yàlla laata yàlla di ko bind leeram gi wër na suñu borom subhanahu wa ta'ala di ko jaamu ci ay at bam soob yàlla leer googu nag mu dog ci sàkk yonent yàlla Muhammad ci la sàkk nag mboolem lim sàkk moom borom bi subhanahu wa ta'ala kon ñeel na ko moom yàlla dong samay cant ci yeesal gi ma yeesal diina yonent bi loolu laa koy cante moom yàlla ka nga xam ne mooy aji yëkkati gi ji waaye mooy ki nga xam ne moo fi yeesal li fi yonent yi bàyyi yoon moo ko yeesal de ajaabani wuyul na ma nangul na ma sama ñaan ijaabatal xarit wuyulu aji jege ji wajaade te tabi ne lii ñaanu biir am ni sécurité wa taqrib bi ak jege gari sama borom mi ne képp koo xamee ne ñaan na ko nanga ko war a ñaanee moo lay nangul ngir jege gim jege moom de nangul na ma sama ñaan waaye may na ma garante ak sécurité ak fu ma toll du ma ko sori mukk mooy dama koy jege rek moom borom bi de xaddama màbbu naa buniyata asaaya tabaxuk sama lor kan moo ko màbbu almaanio yàlla muy aji tere ji dégg nga botanta yi te dana jublu li si waaye jëm ci kurul man almawaanio woy tere ña de ñi nga xam ne dañuy défendre nit ñooñu danañ jublu kurul man ndax man jarul kenn di ma défendre yàlla moo may défendaral kon ku yàlla défendre jarul ngay wut ay garde corps de kooku mooy mawaanio wut ay garde corps am na ñoo xam ne loolu am na ci sëriñ ci am na fépp foo dem rek dañuy wut ñoo xam ne ñoo leen di escorter de Sëñ Tuubaa nee na amu ko may escorter xar dafa màbbu na bu ñeeta asaaya tabaxu sama lor almaanio yàlla muy aji tere ji bépp musiba mu nar a wàcc de boo tante yi dana jublu almaanio garde corps ya way tere ña isi waaye daw jëm ci kurul man de mi nii ci man la woo jëm ci yàlla xasaayid yi samay xasaayid waru fi te yëkkatees na ko lil xar si jëmee ko xaras wal kursi yi ak kursi yu wax yeta moom nafaxat dana jëriñe de xëy yàlla Sëñ Tuubaa nee ne sama xasaayid ñeelul kenn amul kenn ku mu ko jëmee ku dul yàlla borom bi subhaanahu wa taala te yàlla mu nangu na ko ba noppi yëkkati ko jëmee ko ci kaw xarasam nga yëkkati ko jëmee ko ci kursi yu te dafay jëriñe de kon xasaayid yi jëriñ la de ci fépp fu mën a nekk rek na ngeen xam ne kon yéen a ngi yor njëriñ foofu de donte jàngu leen ko sax njëriñ mu ngi fa nafa dax di samay xasaayid ala añ ka ñu rëbb ko wal xiyal ak pexem ma mox ni yetan mbir moom muy aji doylu loo ma xañali saa bi walis kalkin wal kiyal yi ak natt de al kiyal mooy natt mel ni kuy indi dugub di ko jaay di ko natt yër di ko peese loolu la ñuy wax mikkiyal ñoo dàq kañu rëbb ko te mooy iblis ak pexemam yoroon yépp xasaayid ñoo ko dàq kon booy jàng xasaayid na nga xam ne yaa ngi nasxal pexem iblis yaa ngi koy dàq
moo tax sama xasaayit ñu dàq ko ñu rëbb ko ak pexem ma moo tax man kenn du ma hisaab kenn du ma kalkel xasaayit yi moom ko may kon dëgg xasaayit yi ci la lépp nekk na moo ni tan mbir moom aji doylu loolu la ma moom xasaayit yi xajil hisaab bi walis kenn di ma réglé ndax yiw yu bari wal fiyal ak nat kenn du ma réglé kenn du ma nattal sama wiiw ngir xasaayit yi rek ci laa ko amee ci la ma yàlla musiri ci iblis waxtaane jox na ma alquran wal xalaala ak mboole yu dagan yi muxallilun ka nga xamee ne mooy aji fekki ja kafaaniye kooku fegal na ma al idlaala li nga xam ne moo di ak réer de muxallil mu ci fecci li nga xam ne mooy lu façon moo tax ma ne suñ alquran moom suñ borom ak mboolem xéewal yu dagan yi yàlla mi nga xamee ne mooy aji fecci lépp lu façon ci diini ji moo ko fecci ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee de moom fegal li nga xam ne moo di ak cànku waxtaane jox na ma alquran wal xalaala ak mboolem yu dagan yi muxallilun yàlla mi aji fecci lépp lu façon kafaaniye fegal na ma al idlaala ak réer de lam yen hu nit lu mukk kaafirun benn aji weddi yàlla aw munaafiqu wala naafiq de wala mira un du caagi ni wala mi werante de dégg nga intaha dana jublu lii jëm ci man al muwaafiqu way dëppoo ñi de nee na lii ñu tu mooy koo xam ne dafa weddi yàlla wala naafiq xol bu naafiq moo ca nekk laa ilaha wala ilaha wala mënoo ko kalaas ci jullit yi mënoo ko kalaas ci yéefir ñi moom daal kenn xamut ban kuréel la bokk waaye nag mooy ki gën a yées ci nit ñi ndax moom kenn xamut fu mu bokk yéefir nit xam na fu mu bokk jullit nit xam na fu mu bokk waaye naafiq kenn xamut fu mu bokk kon basiril munaafiqiina bi anna lahum azaabun aliiman yàlla nee na yonent bi xamulal naafiq yëpp na leen mbugal mu métti mi ngi leen di xaar kenn ku weddi yàlla wala muy naafiq wala koo xam ne dafa jóg ngir weeranteeg man te ñëy dëppoo ñëpp bëgg lu baax ñooñ ñëpp danañ mu jublu de moo tax intaha dana jublu lii jëm ci man al muwaafiqu way dëppoo ñi de wàcci rab yi ngeen jëmmi sama borom alxaliima muy aji kawe maa lëf lu màgg la nga xamee ni ixtaara tànnalees na ma ko lii ñeel ma wax ak suhoo ta safaan ba na baxtu sànni naa ko de nee na ngir sa borom ci laa jëlee li ma yàlla tànnal yëpp di ko jëfandikoo di ko jaamoo nu mu ko bëgg di ko jëfandikoo nu mu ko bëgg bu mu ci dugal lenn lu lënt wala lu xaram wala luñ sib loolu yëpp ngir jëmmam jël waaye safaan ba mooy loo xam ne dafa lënt wala lu xaram wala muy liñ sib lépp dama ko sànni de loolu mooy waxaak soo nabastu saqatiis naa ne ci kaw séddaani kaw nii sama nekk xiran di aji not junoodohoo lëlëm ba wa kaw na ak nekk ak ku lii sama lépp taaxira di aji labbe seytaane nee na leen rek métti mooy ba ma daanee lëlëm bi ma yóbboon ci géej ga taalibeem yi ay taalibeem ñoom yóbboon ci géej ga dégg nga de nee na li ko métti dëgg mooy lii li nga xam ne suñu borom dafa laabal sama lépp te seytaane ak mbokkam yi bëgguñ ko laab te man dama laab nee na nag li ko métti dëgg-dëgg mooy jël bi ma daan jël bi ma mbot ñi nga xam ne mooy lëlëm de kenn mostu gis li waay yéesoo uxoo dana ko naqari kaw ni sama nekk Abdallahi di jaamu bi yàlla jëlla mu muy aji màgg qadiman di sax dàkk di liggéeyal li rasulillahi ñeel yonentu bi yàlla bi sallallahu alayhi wasallam seytaane nee na ba tey ma loo xam ne dana ko naqari gannaaw ba nga xam ne lëlëm bi yëpp taalibeem yëpp rey naa leen naqaru na ko mooy doon gi ma doon jaamu yàlla te du dakk mukk doon gi ma doon liggéeyal yonentu bi sallallahu alayhi wasallam te du dakk mukk nee na lii daal moom naqari na ko lool yàlla lii tawaafu dana waroon tooli xëyri nax wi daw jëm ci kurut sa wàll maalan ak jéngale dégg nga amaala te dana jéngale si waaye daw jëm ci kurut man gis boobu kuréelam ba de ne ne fu moom si daan day jéng di wër rek su ko defee mel ni ku man wala koo xam ne saddum jinne moo ko dal fu mu ma séenee rek daw du nangu ma gis ko mukk moom seytaane bu ne day wërantoo rek di daw nga xam ne fu mu xam ne dëkk bi maa fa nekk rek wala maa ko moom du ko jublu mukk noonu la sëñ bi suñ borom musulee ko seytaane def waaye kuréelam ba moom it jamono ji nekk dañuy jéng di daw jëm ci kurun man de kon mucc na ci kuréelam ba mucc seytaane kon tardul waahidil qahaaru gëm tuddee xasidi gi ñëw na kon tawaaf maala tawaaf dana jéngal moom seytaane tawaaf foo ay wër-wëram li xëyri nax yi daw jëm ci kurun sama wàll man du ma jublu dëkk bu ma nekk wala maa ko moom du ko jublu mukk bu am maala dana jéng ba tey li si waaye jëm ci kurun man gis boo kuréelam ba dafa naa ne ku daan seen patron bu noppi daan ay taalibeem dafa waxatoo keneen de
asli xayri durillahu faddan wala ilaha illallahu asxaabu dana moom seytaane allahu yàlla li xayri duri mu jëm ci furu di ma lor si fadlan ci ngëneelam la ko xee moom yàlla wala ilaa amul benn buur ba yow jaamu ko du jur njëriñ ñàkk nga jaamu ko du jur lor ilallahu ku dul yàlla de nee na yàlla mi nga xam ne mooy cappaacu liggéey fu mu dàq ku ne mu ne yàlla moo ma dàqal seytaan ba dootul ma mën a lor mukk ci ngëneelam ci baaxam rekk la seet dàqal ma ko de yàlla moom mu amul benn buur ba yow jaamu ko du jur njëriñ ñàkk nga jaamu ko du jur lor ku dul yàlla de nafa bàqañ yàlla mi nga xam ne mooy aji sax ji mooy ki fee sax te du faatu laaye saalu te du dañ mukk taari daa di aji dàkkule maam du dañ mukk doon ku ñuy dàq nee na yàlla mi nga xam ne moo fii sax te du faatu dàq na seytaan te du dañ mukk di daw rek di dem wala yu koon te du nekk bu waar yi daal di aji rox si li jihaati ñeel san wàll de gannaaw bi ko yàlla dàqee ba nëpp duñ jékki-jékki benn heure ñi ne seytaan ñëwaat na samay ëtt wala ñëwaat na samay dëkk yàlla dàq na ko alee lépp loo xam ne sama wàll rek dootul fi rotaan mukk alaama alqaharu yàlla muy nataakoon bi xal ba ku li man xolub képp koo xam ne baarasa ni doon na liwutoo ak man waxaadate wa mat na lii jëmee ci man bisara saman mbégum mboolem jamono yi de dégg de muy nataakoon bi nooyalal ma xolub képp koo xam ne da doon liwutoo ak man fexe bañ génn ma yóbbu ma ci tukki ba yàlla nooyal na ca xol ba nga mujj bëgg ma de ñu ko yóbboon ci tukki ba ñëpp ña nga xamee desoon nañ ci dañoo mujj sopp sëriñ bi di ko liggéeyal ni nga xam ne noonu la ko taalib yi di liggéeyal léegi moo tax yàlla mi notaaw moo leen not moo tàggat seen xoolee ba nga xamee ne dañoo mujj sopp sëñ Tuubaa ak luñ ko doon bañ de waaye yàlla moom moo matal mbigum jamono de di dara yi ñaal di ma lor si a saytaane de du mu jublu mukk di ma lor si taaba teelal na lii ñeel ma maa la nga xamee ne te soonu xoo dana ko ñoŋal al awtaanu dëkk yi de dégg nga de ñu ne suñu borom subhaanahu wa taala dàqal na ma seytaane du ma mën a lor mukk mboolem xeetu lor gu mu àndat moom seytaane bu jógee du jëm ci man mukk du ma jublu mukk yàlla moo ma ko defal de yàlla mi nga xamee ne moo teelal li nga xamee ne moo aar dëkk ja moo aar dëkk ya moo porté samay dëkk yàlla mi nga xamee ne moo ma defal ci samay dëkk loo xam ne moo ko protégé ba seytaane du fa dugg mukk kuy xëyta ko seytaane du fa dugg mukk nee na yàlla moo dellu defalaat ma laa yénti li dara seytaanu de taa ba teelal na lii ñeel ma la nga xamee ni te suunuhu dana ko ñoŋal al awtaanu dëkk yi de la nga xam ne mooy ñoŋal dëkk ya yàlla teelal na ma ko de ci waxtu ne lay aar dëkk ya ba seytaanu du ci am benn kàttan ak wàll yàlla moo ma ko defal de jëm ci furut man la xëyri jihaat yi mu jëm ci furut sama wàll rajima kañu jam mu li yërmande yàlla ka de mox nen yàlla muy aji doylu loo ku ko neex moom ataani kook dikkee ne ma fatloo ngëneelam xojjumaa ci mbaaxam rek de dégg de ñu ne suñ borom da jëm ci furut sama wàll seytaane mi nga xamee ne dañ jam mu li yërmande yàlla ndax suñ borom dana fa innaka rajimun wa inna alayka laxnati ila yawmi diin seytaane génnal ndax dama laa digal nga sujjootal iblis dama laa digal nga sujjootal suñu maam aadama yow iblis nga lànk ne doo ko sujjoot ba wol ko yàlla dàq de mu wëlis mbooram li nga xam ne mooy xeet yërmandem de nee na yàlla muy aju doyloo ku ko neex nag jox na ma ngëneelam rek ci mbaaxam rek ci la ma ko jox de rada dellu ma daw jëm ci furu sama wàllu arajima kañu jam ko li sir mu wëlis yërmande yàlla moo xam ne yàlla muy aju doyloo ku ko neex moom mi nga xam ne ataani di ma farlu ko ngëneelam xojoomaa ci mbaaxam de yàlla mi nga xam ne ci mbaaxam rek ci la xool dikkee ma li nga xam ne moo di ngëneelam jox ma ko de jaadala dana dagge xayree ku dul man allah ne ko ñu rëbb ko baakiyaa mbir moom muy aji jooy walay sal du dañ mukk sàkkiyaa di aji jàmbat li si waaye daw jëm ci ku dul man de ne seytaane buy xuloo wala wente keneen lay weranteeg waaye du doon man de waaye fu mu toll day jooy sama digganteeg moom jooy rek moo ci xaj waaye du werante ak yenn xeetu wax yi de loolu amul sama digganteeg seytaane de coy yàlla waaye nee na fu mu toll jàmbat di daw dootuma jege mukk daf may sëri ci waxtu ne de ñamut maa jege moom seytaane de kon loolu lu ko yàlla defal la gisoo xoo dana ko duri ma daw jëm ci furu di ma lor si abadan ba foofu kaafin yàlla muy aji fekk ji nga xamee ne kafaanii daana ma fegal wa man ak képp koo xam ne lam yéex bu daa nanguto jaamu yàlla de yàlla mooy màng lépp luy xeetu lor mu daw jëm ci
feneen fu bokkut ak man de yàlla mi nga xam ne mooy aji fekk ji nga xam ne moo ma fegal seytaane ak képp koo xam ne nangut koo jaamu moom yàlla de moo tax mi nag kaafin yàlla muy aji ji nga xamee ne kafaa nii fegal na ma seytaane waman ak fegal na ma képp koo xam ne lam yéex bu daa nangut koo jaamu de yàlla moomee moo may fegal képp koo xam ne dafa jóg ngir attaqué ma de moo xam ngay seytaane wala ngay bokkam seytaane de